danañ leen joxoñ bi muy benn muy sëñ. These three. nee na ñoom ñett ñi. These three, they will take back this message. nee na ñoom ñett danañ dem waaye buñ delloo danañ yóbbaale li nga xamante ne moom lañ fi jëlee. And share what we've experienced. nee na loolu nag danañ ko leeral ñi nga xamante ne ñoom ñoo teg nekk seen gannaaw ñëpp waaye danañ ko leeral adduna bi itam bañ xam seen kàddu mën a egg. And it's our duty, and we're very, very happy to meet you in person. nee na mbégte miñ mën a miñ yëg daal lot nañ ci leeral ko niñ ko bëgg a leeralee ndax seen yëg-yëg biir. And it's a universal love. nee na lu universel la lu aalami la bëggee ñi nga xamante ne moom lañ yëg loolu adduna bépp ñoo ko bokkandoo di yëg si jëmm ji ak sëñ. And thank you very much for welcoming us. nee na jërëjëf ñi ngi lay sant bu baax ci dalal gi ngi leen dalal bég nañ ci mbégte moo xamante ne mënuñ koo wax ci seen lan. And in the name of Jah Rastafari. nee na lii yàlla rek moo ko mën yëfi yàlla la daal. We give thanks. yëfi yàlla la nee na yàlla na yàlla yàggal. He's feeling very good now.